Mungkin saya bisa baca yang benar. Assalamualaikum warahmatullah. Karena aku santai Allah, juli cuyo nanti bersalah lewat salam. Yang nyap naik boko wahne, alhamdulillah rabbil alamin. Naik wahne, alhamdulillah rabbil alamin. Naik wahne, alhamdulillah rabbil alamin. Yang nyap naik wah jari jafe, maulana syekh al-islam, bayalah jirai menyes. Ni santai Allah bu ba ci dajé bi nga xamné dajé nañ ko fi tay Allah moy kiñu ko may dajé won nañ fi daw ñaanon yalla yalla may nañu ñu fekké ko kon ñaan yoyu le yalla nangul nañu ko kon ñu koy ñaanat mu gagne nangul yeneen ñaan yi ñu koy ñaanat ñay yaane jotaay bi nak magi talibi ñoko sosol ci kanam suñ sëriñ maulana cheikh ibrahima fall waye sos giñ ko sos te yalla rakata mata delor gnaaw ken jamono ñi yow fi ciar ci ko mu ñaanal leen yalla ñi yow ciar ci ko mu ñaanal leen yalla yewi leen ñi jowe fi dem para pare di gamu mata fi ci merina gamo rek moy liñu fi yende ye xamne ñoo mom gamu gi yalla may nañu ci mbotam ci serigne maulana cheikh ibrahima fall ak liggey bi nga xamne daf ko don def ta naxuton bopam mo taxir yalla mi koy fay du ko nax liggeyam lepp mo do li jeriñ roho gi roho gi moy li tax bay ñew islam bay fi la ko fek tariqa bay fi la ko fek daf ko japp de ko werda kom ni ko ñepp ni werda ndal la li nga xamne la ko yalla jox mom cheikh al islam alhaji ibrahim magnas moy botam fayda bi ci la dimbalé gaayep ci ji mbolem rohoy Cheikh Ibrahima Fall soxla won dara lolou yalla sodone aduna la soxla kay gi def nañ ko ay état ci kaw so dewe jeme ko ci boy to lok jara sen état sami jëm yalla ji nga xamne mom la andono bay waye jëm yalla ji nga xamne mom la andono ak bay tay mbolem keur yi wor ni lu keur fi tay ma tax kay keur yi nga xamne yep ñoo wal keuram giñ tok kay yep ka tax ne yep ya tax ne len la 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 lay nek moy lam soxla won ci bay moy ne lam soxla won ci bay jëm yalla ji moy jëm yalla ji amna ko dalo rek moy li am jeri sore xari tubab bi moy ki ko liggey sore affaire fay tubab ñoo ko liggey sore auto yi affaire tubab ñoo ko liggey sore etasi sore etasi tubab yi ko mom tubab yi ñoo ko mom bala nga xam rek bala nga ko xam rek ma leen ko di serigne ci bu ñen e jëron ni sey len jëron ni jël keur tubab bi
jël kërit baar wi xam nga ne kërit baar wi ko dab lu dab ñam aduna rek la ñam cheikh wal soxlu doon ci aduna dara cheikh ibrahima fall soxlu doon ci aduna dara jeriñu jeriñ jaam yalla yi lol moy e nekkon mission cheikh ibrahima fall ak talibem amut forancier xam yow bay wala dom ja wala sepp mokki talibem yi sax bay la len defon ndax bay ñes jëm la jëm ji nek nak dafa am cër soxna ci cër la dom yi cër lañ sëb yi cër lañ mokki talibé yi cër lañ da dajale cër yépp nak ci deug deug jëm ja motax cheikh ibrahima fall molom rek ngay gis so tambalé ben bar sax do duñ mëna téyé sen bop na roho lay jëriñante Allah nak moy deug ñu ngi sant yalla ba kon tax na lool ñu ngi sant yalla bu baax di ñaanal khalifa cheikh al-islam la ibrahim yass di ñaanal ki khalifa cheikh al-islam ala ibrahim yass ci nga xamne ci guddi guddu gi nga xamne seen bay mo ko daan taxawé seen bay mi mo ko daan taxawé yépp ci benn fan bi lepp ci benn fan bi ci la bay daan def ci la ko bay daan def ci du leen tax sal ba pare ci jeli waan tax sal ba pare ci mbar bi ñaan ci war ni yi bind discord de ko def ko pare rek bay jox nga ñew mu ñew dokk la ci wet genn ko ne bañ pare ñom mu delu neegam wajal timisi dem juri ci timis wasiba jiite nit ñi ge wala sayyid ali usside jiite nit ñi del ci wat negam bu di ser jot mo omar jagne ci jamono jojo moy magi aliou jagne bim genni aduna la aliou jagne dogo ñew ne dama nga wax muqaddami ne ko demal nga wax muqaddami parna ma gën nañ paré paréna pour ñu genn ñoomi nañ paré serigne bay ñass mané serigne bay ñass bay né na paré né ñow leen cheikh omar touré bay né paré né yeen lay xaar serigne ousmane jay serigne ibrahima fall serigne ali sidé mam abdou ñang alhaji lamine touti ca jamono ji ndax ja lay waxé nak ñi xeppon bay ñi xamné ñoy ñi xeppon bay ca jamono ay koosi juroom ñaar la ñoon ñet ñepp salum salum lañu ñet ñoy ñepp salum salum lañu sa mo tore salum salum la sa mo tore salum salum la yalla ci salum salum la sariñ yalla salum salum la salum salum la sariñ rafal salum salum la lay lam ci salum salum la alaaji lam yi tut salum salum la amdu ñang mo nekkon mam abdu ñang mo nekkon sin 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 bay bay mo fi taxaw mo fi taxawalon bay bay mo fi taxawalon ñola fen ñola fen ci jamono bu bare ci jamono jojo lay waxe de bo sax do mo soxna amut ba wa sax do mo wala soxna amut ñu nekk di xitmal bay ñoo ñu lay nekkon di xitmal bay mata tare yi ñu ñu dafa baax pour talib yi xam ko mata tare yi ñu ñu ni dafa baax pour talib yi xam ko do mi itam xam ko ñu ñu nekk ñu xew rek neex de na yebi ko rek xam ne nekk yu rek neex de do ma adama
sujudu saytanu rek dekol pe yalla ba waxto demé ba yëkëti sa loxo ni sëriñ bi def bu ko ir rek bëgg ko ir rek mom mu jallal be ko ne nga ba gay itar keneen mu jallal be ko so itar rek mu dal joy so itar de mu del joy yaggu yaqal dundu gi xam mo lay dundé ci alamul khaybi waan ko yaqal dundu gi nga xamne lay dundu ci alamul khaybi Soko defé dimana jema jallal beku jema ñugo toglo ñukoy jema toglo mure daanu aka jot di jema ram di sappu jebi fek ba moy mana joge taxaw di yakin dank di sekkin dank ba mana daw fofu lay jote bopam mota ñi xamne ñoo xekon baye ci koosi mota ñi xamne ñoo xekon baye ci koosi ñoo ñu ñoo dimbala baye ñoo ñu le ñoo dimbala baye dalay yunus sallallahu alaihi wasallam dalay sax yunus sallallahu alaihi wasallam la gëna mu kenn xareji ba gëna mu kenn xareji nekkon dañ koy ray way ñu ko doon dimbal moy sahaba yi way ñi ko doon dimbalé moy sahaba yi seen bakkan dess ya yoonu ci daldi motali mission mission sujet bu nek lool la sujet bu nek rek lool la demene ba bakki bi ñew soñ demé ba bakki bi ñew askan lañuy dundé askan lañuy dundé peem yalla bi amul askan de waye peel yalla bi amul askan de amul jurel amul mbokk amul dara amul jurel amul mbokk amul dara li war talib baye ko konar ak nigeria li war talib bi baye ko konar ci ak nigeria mo war domi ma war domi sedi ma war sedi soobu ci peew yalla bi rek soobu ci peew yalla bi rek dal di jeriñu jure gi na sax la mom jurel gi na sax la bonu santel ba bon ñi ngi sant yalla bu ba ma ngi jéggulu moy ma ngi jéggalo ki wonane ki moy khalifa cheikh ibrahim fall moy ki wonane ki moy khalifa cheikh ibrahim fall ma khalifa ci koosi moy mo mo nek khalifa ci koosi ak khalifa ben ben rek la moy khalifa ben rek la yalla ko jona ko ko mom mi moy khalifa cheikh ibrahim fall mangi ñaan yalla khalifa dafa 10 khalifa dafa 10 baye wonane baye ñu so xamane ñaari yalla tuli ci alquran ñaari yalla tuli ci alquran def na leen ngeen sama khalifa ne def na leen ngeen nek sama khalifa dañu tiit ba seen araf yu taggalo adam daoud adam daoud baye ne ñoo ñu ñaar rek xam ak khalifa ci lam ñu baye de lolu ci lam ñu baye de lolu mo ngi ci bandi kon nak fute ak ñi xam ne ñi ngi yakam ci seen baye de sax bañ samp leen def leen ne moy ñoo ñi seen khalifa ak baye khalifa yalla mo koy samp waye khalifa kay yalla moy ku koy samp tante bi ki ko tantal moy yonentu bi ci adam rek bu amé adam rek ba mawé dara gene wuti mom sirop no bo wati bi ci gannaawam lay ko tampé ci gannaawam lay ko tampé malaaka yi de ko sabal baye mo ne jom bes mo la yalla baye ne jomé bes mo la yalla mom adam nek sama gannaaw di ciow lu ñu ciow ñu nekk sama gannaaw di ciow ana la lañay ciow mo ne ko ki tax ma amal la ak lepp lu ma amal sirum sirum la def ci ci sa gannaaw la def ci sa gannaaw baye mu ñaan yalla baye ne mu ñaan yalla mom adama ne ko demal mako sama kanam ma jakarlo mom mu jël leeru yunus sallallahu alaihi wasallam mo jël leeru yunus sallallahu alaihi wasallam def ko ci wéhu barum ndeyam def ko ci rew baram dem yonantu mantata bok babakar omar usman ak aliou leru leru bab
babakar lero babakar solo ci ibaram bi se ci baram bi lero omar lero omar lero usman lero usman lero halil lero halil sera ñoy fa nekk khalifa yonent setal ñoñu la fa nekk khalifa yonent ci gatal buñ demé ba abdul mutalib ñew ci gatal bañ demé ba abdul mutalib ñew mudur abdullahi jur abdullahi Jiri yonent bi sallallahu alaihi wasallam yonent yalla may ko juroom ñaari dom yonent bi yalla may ko juroom ñaari dom ñent ñu jigen ak ñett ñu goor ñent ñu jigen ñett ñu goor islam bi xane mom la yalla jox yonent mu indil ko minde fi islam bi yalla jox yonent mu indil ko minde fi ñett dom jor yef kenn jeriñu ñett dom yoy kenn jeriñewut ñom ñep da lay sen ci sen ndaw ñep da lay na ray ci sen ndaw ana la tax su nekkon ñun ñu mel su nekkon ñun mel ba doomi serigne bi bu tok bu serigne bi demé rek ñoy dom bi moy moy khalifa am ba serigne bi su demé rek ñu tek dom bi ne moy khalifa am ñoy am dom ci babakar sadiq lañ ko jëlé suñu am dom ci babakar sadiq lañ ko jëlé dom ben yoonu ben dom yoonu bu déssone rek ben dom yoonu bu gi déssone suñu babakar togal buñ né babakar togal ma dom ngi ni mu né dom ma ngi ni yalla bañal lool yalla bañal lool fondation bi Siru sering talibé koy donu sa dom de neké talibé nak amna ñaari sans talibé da am ciru talibé ciru talibé am ciru bo xamné nak talibé sa amuñ ko moy ñëral gi lool baye ko de mané talibé suñu liggéey tay sakku xam xam da ñoom ñoy bay doli ñoy ru doli ñoy sakke kegi ñoy yatti ñax de xadine yi fete ko ci talibé rek ñoo ko ron def bonne bu yalla maye lolu kon su yalla maye lolu man damay wax ne mom serigne bi damay wax ne su nekkone mourid lañ won so fekkon nañ len ay mourid lañ nim demé du ko demé nim demé ni re du ko demé so gisé bu ma wax ci media yi so gisé bëgg ta wax ci media yi léré kata way na yalla kenn momul ko way yalla kenn momul ko dafa islam islam tariqa haqiqa qam qam alquran khalid amur kenn ko ko mom ñu sant yalla baax ñi ngi sant yalla bu baax di jéggulu tay jéggalo sen al nak moma poussé ma génné li sen al moko poussé ba tax mu génné li talib serigne bu amé sans am talib yu deggu serigne ci amé sans talib yu deggu su jota amé talib yu ko rossi sirru talib yi ñoo rossi serigne bi sirru Waktu bagi ataya. Waktu bagi ataya. Dem ci safara sa. Dem ci safara sa. Do ko jele sa loxo yi de. Sa loxo li do ko jele de. Suñu war bi ngay jël. Suñu war bi ngay jël. Def ko ci fourno bi. So ñewé def ko ci fourno bi. Tek barade bi. Tek barade bi. Soti ndox mi. Soti ndox mi. Ba fa nga bëgg mu am. Ba fa nga bëgg mu am. La jëgë sax soogu bëggé naan naan nona du la wañi dara bo ñëw ci kërëñ gi so ñëwé ci kërëñ gi do jël suñu war dé do jël jël suñu war dé sa loxo li ngay jël dal ci raf dal di ci bu kërëñ gi def ci motax kërëñ moy lan da tax kërëñ moy lan dañ ko rënk safara la won safara la won ma daro yeb ma fiñe am kiray ci jëm yi lañuy dugg am kiray so ko pe ba lepp and xonk sabara sabara rek la ma da jotaay yi sas ngir jëm yalla bay ñass da lo xamé ñi ñëkko ñu bay ko
ñe baye ko on ci keri ñew ci jotaay bi ñoo ñele way nañ bu yag ñala la fay baye ko delu ci keri yow barade bo mu soté ndox bu tang barade bo wulé buñ ci soté ndox bu tang ataay bi ñor nga soté tim nga ñeme ko ko jër ak na nona ana la tax lan moko tangal moy safara ci moy talibé nak kërëñ di moy kuy rank kërëñ di moy kuy rank suko yalla maye mo dajé aqbu saman rek mo delu wat ci pé yalla ba bayru fi indi moy xamal nit ñi yalla bay di ko indi fi moy xamal nit ñi yalla roy dund ci yalla roy dund ci yalla dundale tay mana dundale kon mo mo saxal yef di lolo mo saxal yef ni jotaay gam gi bolam fi tew yep jotaay gam gi bolam fi tew lepp mo qadam yi ñoo liggey lola way su nekkon ne way su nekkon ne muqaddam yi ñak yi lañ tarbi won ñom lay wax ñu ñew ci gamu gi muqaddam yi ñak yi lañ tarbi won rek lañ wax ci gamu gi ben baax du fess ben baax du fess ben baax rek la wax buñ ko defoon ben baax rek la wax buñ ko defoon ndekon du fess kon muqaddam yi xamna ñoo yare kon muqaddam yi xamna ñoo yare waxuma lañ ñi xamne seen bop lañu yar de waxon nañ ñi xamne seen bop lañu yar de dajale mbolo mo xamne dajale mbolo mo xamne ngir lan ngir lan su gamu jote Kakaru, kang kakaru, jijin lah. Semua masa bin bukan lah. Kau kau dah kau bercerai mui jere bukan. Semua masa bin bukan. Malah sum betah dah kau. Dah itu lek. Ini dah bukan sejak jenau dia jadi. Makaran. Makaran yang jadi musnah dah nunu. Makaran yang jadi musnah dah nunu. Sofi bayar konak. Fodem nak. Fodem nak. Ya fay bay. Yow ya fay bay. Man ya ñu dimbalé. Yalla ñu Yalla dimbalé ya Rabbi. Ñaan Yalla. Ñi ngi ñaan Yalla. Ne bi nga xamne ci lañ nek. Na bi nga xamne ci lañ nek. Yalla ñu am nawet. Bay ñu am nawet moy lan? Nga dugg ci bismillah. Genn ci alhamdulillah. Bay ne ko ko may ki am na wet la ja res lepp dola la yalla lamb ci sanam yalla yalla ñam na wet ya rabbi yalla ñam na wet yalla may xaar nak yalla yalla may ñu xaaris nak yalla di ñaan nak talib yi joxe million yi talib haqan ñom lañ wax ne ñoo di talib haqan so lañ sédé sax te yow ñom sax tol laj ci walu yalla du xam ci yalla tous so len ci tete yeug ñom laj len ci walu yalla xamuñ ci tous comme na lolu fi nek moy yofi waye kon na lolu fi nek tay ñi def ko yofi yow yalla cheikh ibrahim fall bëggu doon dara ci aduna yow yalla cheikh ibrahim fall bëggu doon dara ci aduna waye ñi ngay ñaan ci sirum ak mbotum ci barke sirum serigne am cheikh al-islam haji ibrahim yass yalla nga tijé talibé mi ma xamné fu ñoté ngir joxé ci téw bi sé dañé rek xamné bon way xaaliss ñëw nañ ñu xamné nak way xaaliss ñëw nañ way li bay indi moy jëm yalla ji way li bay indi moy jëm yalla ji muy fess nañ del raw yi fess nañ del ñu ngi ñaan yalla ñi ngi ñaan yalla ngeen ñëwé ba ci fi ñi ñëwé ba ci fi yalla ngeen ko delo yalla ngeen ko delo ya rabbi xam ñu ñew ci avion mo xam ñu dugg avion la ñew mo xam ñu ñew ci bateau yi mo xam ñu ñew ci bateau yi mo xam ñu ñew ci gaali mo xam ñu ñew ci gaali mo xam ñu ñew ci auto yi xam ñu sérédi ak ñu ñew ci sérédi xam ñu ci wélo yi mo xam ñu ñew ci wélo yi ak ñu doxal seen tank yépp ak ñu doxal seen tank yépp ñu ñaan yalla ñi ngi ñaan yalla ñew ci barab bi lepp ko ñew ci barab bi ba sëriñ bi xewi ni ñëpp ba sëriñ bi xewi ni ñëpp ñu ngi ñaan delu ak jamm yaar bi ñi ngi ñaan ñepp delu ak jamm yaar bi yalla
manul yalla ko def yar bi yalla mi man lolo yalla ñu ko defal yar bi da len ñaan ci jotaay ba da nak lañ de ñaan ci jotaay ba bay moko wade nekam go xamne mu ba legi anda gam go xamne mu ngi di ba legi bay mbiram dara demut ci bay mbiram dara demut ci nan alu jaagne nan alu jaagne ñi dox de wax ñi dox de wax wala ñi nelaw wala ñi nelaw lañ ñaan seen haajo lañ ñaan seen haajo buñ def na do ko ron ñaané ta buñ def na do ko da ñaané yalla yalla mayram ma muhammad ya yalla yalla mayram ma muhammad ta bu yaram keneen ta bu yaram keneen ma nako ya xaral ko ya ma men nako hey yow ya xaral ko ya yalla man lay yaram yaram ma yalla man lay yaram yaram ma yaram bi def yeb yaram bi def yeb ta du ko wañi dara ay mo ñaan no gën ya la ñaan gëna nako bay ni ñaan no gën ya ta le ñaan gëna nango bay ñaan xorom ci seen jabar di xorame cha la waxa ne ñaan len yalla bay ñaan xorom ci seen jabar di xorame bo la xorom kenn du ko jënd bo la xorom kenn du ko jënd xar lay ji ko ci lepp xorom la won xar lay ji ko ci lepp xorom la won ko jënd bay bi ne xamone nak ko koy remplacer xodbo mo taxaw taxaway president roi mo taxaw yeneni semor bam demé ana domum semor bam demé ana domum ana abdioum ana domum ana abdoulaye wade ana domum ara makki sala bamay gere kala wacc na wacc moko wacc ko taxaye kon il faut ko na wacc ay ñu ñu suñ paré ñi fi dekk kum senegal sen gëna ngor gu jeex bari wu de tuba wé rek ci lañ dem kon ñom bu ñu yaqal suñ diina bu ñu yaqal suñ tariqa bu ñu yaqal suñ haqiqa bu ñu yaqal mukk mbokk gi assalamu alaykum wa rahmatullah